mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax comme niñ leen ko waxee sànq egsi nañ fi nga xamante ni mooy dese bi toog ak ki nga xamante ni mooy mbër di Bou dañ koy bàyyi mu nuyoo bu noppee ñu waajal liñ koy laaj. waaw asalaamaaleykum bala ma wax dara dama naan inna lillahi wa inna ilayhi rajiun waaw waaw am mettit daal mooy loolu am mettit bu baax a baax sunu rax saxeer sama doom sax laay wax xam nga waaw ñu dégg nouvelle bu mel nii si moom quoi waaw nekk na loo xam te ne daal waaw metti na waaw ndax boo amee ba léegi sama téléphone appel yi fu na lay jógee quoi ni ma puusal booy bi xam nga seen photo yi ñuy gis saxeer waaw affaire bi jëlee ma kaw quoi waaw bu nekk loo xam daal lu metti la quoi billaahi lu metti trop waa ñu gis ni maanaam bokk na ci ñi nga xamante ni yow yaa ko yar parce que ay vidéo comme li nga wax léegi gis nañ ko ci say photo say vidéo mu nekk xale nekk tout tànk waaye di fréquenté fi nga xamante ni mooy Saint-Louis tey jii yàlla jël bakkanam jaarale ko ci ki nga xamante ni xaritam la mën naa ni ñoom ñaar ñoo bokk même fréquentation di délégué tey jii lan ngay wax ci rey boobu boo nga xamante ni rey nañ ko sax. waaw loolu lu ma siy wax rek mu nekk lu metti rek waaw ndax Bou Siteu lii la yàgg di sensibiliser waaw man saxeer heure bu ñu gisante maag moom jour bi ñu mujjee gisante place Modou Galas Mbaye lañ daje jour mooy jënd sama 17 bi ma fekk ko fa nii mu taxaw tombeeg mooy dugg waaw man ko looy def fii ñu waxtaan na mu ne sama kóol mooy yàq affaire yi si laa ne Modou Galas joxoon ma ko benn 12 wala benn 11 jour woowu noonu lañ mujjee gisante man ak moom ba léegi ne waaw mu ne kon xam nga buñ ji taman maa ngi Tivaouane Peulh di waaj combat chaque jour dama naa ko saxeer boo deful dara ñëwal fii Tivaouane Peulh nga ñëw ceene fii ne waaw bañ waxtaan si boobu ne ma mbër damay ñëw mais xam nga rek après doo comprendre quoi barki yàlla mu nekk lu metti daal billaahi waaw nu ma ko yëgee rek mu nekk lu metti dama fajar lañ ma woo ku si mel ni mami waaw moo ma woo fajar ne ma Bou yëg nga sa doom ji affaire yooyu saxeer man ko lan la pour man sax dañ ko jàpp wala dafa def problème xam nga comme yi ma ko doon tere rek ba lii bul duggati si lii ba moom ba mu ñibbisee problème bu mujj ba léegi nii la kenn déggutu saxeer ndax xam nga man heure buñ dajee maa moom rek man aw maa moom benn waxtaan wala loo xam te ne lu may wax ak moom la man heure bu ma dajee moom benn wax laa koy wax saxeer defal lii maytul lii xam nga bàyyil def affaire xam nga waaw di ko tere yenn affaire yi quoi yu baree bëri waaw te chaque jour li ma ko waxoon noonu ba léegi nii billaay saxeer da ko teg si yoon nekk si ay affaire am ni ma Bou fan yi sax machine laa bëgg quoi di cek waaw bañ waxtaan si billaay ba booy bi nekk ci yoonam waaw mais après doo comprendre quoi seytaane xam nga rek waxul dëgg waaw te chaque jour rek ñun suñu biir ñu ñooy rayante waaw chaque jour rek waaw lii laay yàgg di sensibiliser di wax waaw gars yi dañ bàyyi coow xam nga waaw mais doo comprendre quoi te seytaane dafa bëri doole quoi waaw te ñun nag suñu mafia bi ñun suñu biir rek ñun ñooy gaañante quoi waaw te parce que ki ko def loolu noonu waaw moom bañ mujjee daje masa bees rek yàggul kooku du siggi sax xool ma waaw kon lii bu amee rek day métti wallaahi nekk ku baax waaw nekk koo xam te ne maanaam lii nekkul day am rek maanaam ñu ŋàññi kee non non nee naa la ñun suñu biir rek ñooy gaañante mais xam nga ki ko def loolu noonu waaw nit ku baax la mais seytaane moo ñëw waaw seytaane moo ñëw non dawal ko seret la fii la nekk nee naa la géejawaay dafa yaatu waaw masa bees géejawaay masa njaare ñun ñëpp benn famille lañ boo laalee kii da ngay laal kee waaw ñun ñëpp famille lañ mais après yow doo xam nit ñi après li ñuy dund suuf waaw ay affaire yu ñàkk fayda ay seytaane xam nga waaw barki alxuraan kooku mun na jur saxeer moo ko mag fuuf waaw ñun ñoo doon defandoo lépp fii ne xamante nañ bu baax waaw mu nekk jàmbaar waaw mais xam nga comme lu ma la wax rek seytaane moo bëri doole waaw masa bees fii géejawaay lépp benn la waaw tey ji waa masa bees ñu ngi ne maa ngi ñoom ñoo toogoon ñi nga xam te ni ñi def booy bi lii ñooy toog ne léegi rek ñoo toogoon kenn mënul siggi xool sa morom waaw kon lii rek moo lay won ne xam nga gën dooñ war a gën a waaw bàyyi xel bu baax waa ñu bañ di gaañante suñu biir barke alxuraan lii nii amul benn nit bu ñemee jógee orsade ñëw def suñu raq lii nii ku ko di def barke alxuraan xola fii la ñuy baraay ay arme ñun ñëpp ma génne boo yëpp ñëw fekk la sa gaale wala foo mënti dugg mais ñun dañoo dépassé benn niveau boo xam te ni tey dañoo war a jaaraat ci beneen yoon waaye fii kenn ragalul de barke alxuraanu karim ñun soo sama booy wala sama nit comme booy saxeer nii nit gaañ ko nii dëkkoo ci orsade bi nga dëkk benn arrière bu ma la dul takkal mafia bañu ma sax ba Bou Siteu dem si kaso mais chaque jour rek ñun ñooy gaañante suñu biir après looy def man bañ ma wooyee ñun ñëpp dañoo croiser le bras pour man sax ki ko def beneen ale yàlla dëkk ndax mu moo jël suñu bakkanu benn booy boo xam ne ñun ñoo koy yar mu nekk xale bu ndaw nekk avenir saxeer du siggi sax xool nit booy boo xam te ne nii jàmbaar la waaw mooy comme lu ma la wax léegi rek ki def lii waroon na dëkk beneen orside
kon su boobaa la ñuy xam ne xoolal dinañ dekkal guerre mais lii nii am nii si sunu rak soo du ma la nëb man musuma waxee nii sax si ay nit ku génn àdduna mais lii dafa metti chaque jour ñu jël benn booyu Bou Siteu chaque jour ñu jël ku jege Bou Siteu ba pare Bou Siteu bëgg a croiser la bras te booy ma yar leen xam nga jàngal leen yoon bi nii la amul la jël alalu jàmbur booy yëpp bàyyi li ñu doon dund nekk seen yoon benn xale bu ndaw nekk avenir ay affaire yu ñàkk fayda nga tëj ci mbaari gaañ ko xam na ne kooku mbaari rek la ko mun a reyee mais munu ko reyee beneen arme bu dul mbaari waaw te metti na nag waaw takk mafia bi nii mooy loolu mooy comme lu ma la wax rek am na loo xam munoo ko def sa gox te ñun ay nitu sensibilisation lañ mais am na leen loo xam dafa metti waaw ñuy jàpp say raq di leen jam di leen gaañ bàyyi lii day jeex de barki Alxuraan gis nga lii am nii xool day jeex géej waay bis ni ki tey ku ci gaañati ni damay takk gang bi ñun ñëpp ñu fekk la sa gaale kirim la parce que lii dafa metti mais xale bu ndaw nga génnee ko àdduna te génn àddunaam jotul gis nga soxna si man góob ma ne lii booy bi dafa waroon génn àdduna non non gis nga kay bu jël woon décision rey booy bi du dee kon booy bi dafa génn àdduna boo xam te nii bisam jotagul man góob ma yooyu de ay yàllaa ko dogal lii yàlla dogalu ko parce que Alxuraan mais mënoo def dara te parce que gox bi la mais waroon na nekk beneen jëmmi doomu aadama bu xool bu jël bakkanu saxeer comme nii si la ñuy xam ne dinañ ne sax Bou Siteu mi xanaa nekkatul mbër parce que bu dee coupable lépp muy fii toog soxna si nee naa ma musuma ñëw sarax si dëj nii di waxee nii mais lii dafa metti chaque jour Bou Siteu xam nga ñuy gaañ ay doomam xam nga di jam ay raxam te Bou Siteu gën a coupable ñuy def loolu ñëpp ma gën leen a ñeme loolu quoi. jiital rek jiital. bu yàlla baax na gaan bu affaire yi moom dafa metti quoi war na Serigne Touba daa metti dafa metti gaan kooku suñu mbokk la tamit fii la dëkk baay na comme buur ni mu ko waxee instant mën nañ ne xol bee fees léegi li nga xamante ni la moom la wax léegi muy jàmbi booy bi nga xamante ni moom lañ jàmm bam dee muy saxit nee nañ frère am tamit comme nii la demee woon loolu tey jii lan nga ci xam. frère am comme nii la demee woon kay war na Serigne Touba Mbacke comme nii la demee woon gaan lii dafa metti gaan saxeer suñu rakk la suñu doom la suñu lépp la war na Serigne Touba Mbacke comme nii rek bàyyi xam nga booy géejawaay ñoo war a bàyyi ay coow booy géejawaay ñoo war a bàyyi coow lañ war a bàyyi si jëm boppam dañuy coow ñoom ñooy gaañante seen biir bàyyi ñooy reyante suñu biir loolu dafa ñaaw ba pare yenn jigéen ñi tamit ñooy indi seytaane yi. dégg naa ñu ne jigéen moo indi problème jigéen moo indi problème bi kay chaque jour rek ñun géejawaay ñun bu ñu amee problème rek toujours. bul duggul foofu sax comme Seydou la wax rek naa si gis nga am na loo xam te ni xola day jeex ku la naxa xola booy am na loo xam day jeex booy saxeer sama rakk la xola muy mel nga ñëw fekk booy naasi mi kii maa ko yar mais am na leen loo xam ne dafa metti te ñu koy def lépp xola amaana lu ñuy yeewoo si gox bi la rek ñu am luñ dund ak ñoom mais lii maa bëggoon beneen nit bu dëkk beneen koñ xola gaañaat nitu Bou Siteu nga xool amul lu dund fii wóor na sëriñ naa ma nit yabuñu tamit gaañ wóor na alxuraan amul benn doomu aadama bu ñu yab mais ñun suñuy rakk ñoo ñu jaaxal ñun suñuy rakk nekk suñuy rakk fi lañ màggee fi lañ fooyee fi lañ defee lépp mais ñun lépp lu ñuy mën a dund moo xam lu baax wala lu bon dañ koy defee ak discipline mais ñun suñuy rakk ñoo ñu jaaxal ñun bu dee ñun ak ñun nit yabuñu mais entre nous suñu bopp ñun ñooy lorante ñun ñooy gaañante ñun ñooy defante musiba. ndax ki ko jëf dañ doon ànd wala dox dajale ñoom ñaar ñoo doon toogandoo si arrêt bi saxit fan yooyu ñuy mujjee déggante demoon na ba liggéey ba am liberté mu jël liberté bi jaay ko jënd jagarta di cag-cag ñoom ñaar ñuy toog si arrêt bi di waxtaan di defandoo lépp ba ñuy mujjee gisante ma ak moom foofu lañ mujjee gisante si arrêt bi falaa ko fekk ñëw toog waxtaan am may tooñ ñaama doo ma dugal si commerce bi ma ne ko boo paree nga ñëw ñu dem pétincelle nga jënd bagage yi yëpp ma wan la yoon bi ndeysaan moom yaayam rek lay daw ak papaam waaw mu yor cag-cag mu nekk kenn si yaayam ma ne ko yow amoo looy daw sa yaay ak sa doom rek ngay daw parce que sa yaay yow la am sax buñ toogee loolu laa koy wax saxit daana woon jug sama diggante tànk yi laajal kii yaayam moo ma ko jox mu ngi nee toog moom woo ba ma ñëw mu ne ma amul mag yow laa ko magale
saxir suñu kër la doon fanaan di lekk di def lépp sama batan lay ibbi ñoo tolloon pointure daal yëre tubay lépp da koy sol barki Seydina Muhammad mu doon koo xam ne boo ko xooloon tey mën na wax ni këba mais xol bi dara nekku di si gis a xool nit nekk booy bu gentleman barki Seydina Muhammad te doon bañkat te boo nekkee xale doon bañkat tamit da ngay mën a daw boo mënul daw rek musiba da lay digtal xale am na fooy toll àdduna da lay wuy si mais yow yaa koy jéem a buux di nga gis façon jigéen bu nekk di nga gis façon góor bu nekk di nga gis façon xarit bu nekk mais kii def ko nii jëf jii nii pourtant kooku sax amul problème de barki Seydina Mohamed parce que ñoom ñaar ñoo nekkandoo si arrêt bi ñoo doon defandoo lépp mais tey responsable bi xam nga ñan la grand frère yi fa nekk fekkee ko gis nga ñaari xale bu ñuy xeex yor ay ngàndaay boo doonee grand frère amul attenant déedéet kenn ki ngay jéem a nax ba yóbbu ko bu jëree nga toog ak moom ba fajar nga toog ak moom nga fajar parce que ñaari xale bu ñuy xeex xam nga la ñuy def seen xel yi man du ma daw su ma dawee defet la te du defet de jàmbaar dëgg da ngay daw mais booy esprit boobu amuñu ko parce que fëgg jeunesse moo leen di dal ay non du ma génneel arme wane ginnaaw déedéet loolu du tàppet barki Seydina Muhammad xare uxut sax yonent bi dañoo saxaaba yëpp dañoo daw bu yëg si kaw montagne bi bu doon jàmbaar rek ñoo gën a nekk jàmbaar mais ñun suñuy grand frère yi ñu fi bàyyi man su ma fi nekkoon lii nii du am su ma fekkoon ci arrêt bi du am xeex bi parce que délégué déggal na ma moom déggal na ma mais lu munta ñàkk faa mu am man dama koy ñaanal yàlla na ko yàlla xaare àjjana te jéggal ay bàkkaaram ay ñaar fukki at ak non ay saxir ay 23 ans la yam de saxir xale la ay 23 ans la yam saxir maa ko yar barki Seydina Mohamed rakam waaw te ko def problème boobu tamit seen kër ngi nii boo jàddee seen kër ngi nii ñooy ànd kooku noonu sax moom tamit moo yar saxit man ak moom ñu doon toog ak saxit mais moom tamit moom moo def rakam noonu chaque jour daal entour nous lay doon te doo mën a xam lan la moo tax grand frère yi fi nekk ñu xam ne ñoo nekk ak booy tamit dañuy dawal booy yërmande kii def saxit jëf ji moo ko mag moo ko mën a jur lu bu wax dëgg la ñu nag délégué moom ñoo doon ànd ak buumi nii parce que géejuwaay ñu dañoo doon loo xam ne muy Pàkk Baye Moussa muy marché Sam muy marché bu bees muy Baye Laay muy géejawaay rond bi ñun ñëpp dañuy demalante di ñëwalante loolu lañ xam te musul ñaaw mais côté marché bees bi à chaque fois doo mën a comprendre ay affaires yi ñàkk fayda mooy tax nit rey doomu jàmbur te bu ko reyee tey da koy réccu xam nga rey doomu jàmbur ñu ne ki nga jam dee na nga xulli sa bët di ut fooy daw yi xam nga loolu du jàmm boo ko xamoon tey boo ko jamee day dee doo ko jam doo ko def mais lépp seytaane moo koy waral ak grand frère yu war a sensibiliser xam nga tey yenn grand frère dañuy xool yenn booy rek bañ leen te gis nga gentleman dëgg doo ko def grand frère sa booy bu nekkee su dul yoon da nga koy woo bu ñëw même bu lay mere nga wax ko man loolu laa gëm mais yenn grand frère yi tey ay siisu maan lañ dëgg neexul de yenn grand frère yi barki Seydina Mohamed booy bi dee sax da leen di gënal si arrêt bi barki Maulana Cheikh lu ma la wax du dëñ man fii laa juddoo fii laa yaroo fi dafa am genre nit yoo xam ne tey barki Seydina Mohamed duñ dox si lu dul yow chaque jour sa défaite mais loolu foog nga gëm ko di ko doxee nga jéem a def sa bopp bi nii muus ale bii nii képp ku fuy dund ale banditisme xamal ne sa bakkan mu ngi si xottu gerte barki Maulana Cheikh al Islam am na yoo xam ne boo si tollee pa da nga ko war a dépassé nekk si leneen saxir jënoon ba jënd cag-cagam di cag-cag xam nga nit ku nekk si yoon dem ba bàyyi lépp ba jënd cag-cagam di liggéey lii arrivé la mais ñun mënuñu si dara métti lañ mën comme lu bu wax rek bu ko keneen defoon ay bu ko keneen defoon lii dañoo métti boo xam ne mënoo def dara délégué ñoo doon ànd démb ñu may àndal ñu ngi fee toog ci dëj bi ay mbokkam a ngi ne toog ci dëj mënoo ci dara mais yenn grand frère yi si boppam ñoom gis nañ booy bi di xeex ñu àtte ko amul àtte ñaari nit bu ñuy xeex nga xam ne ñoom ñaar ñëpp a capable da ngay jéem a jël ku si gën a nekk xale muy saxeen nga yóbbu ko ne ko waa léegi déménagé wu nañ dem mais nekkul ay àtte naa leen dem toogaat fi action am sama ginnaaw te ba action amee ñu ne leen booy bi tëdd na fële ñu ñëpp a taal seen jagarta daw booy bi tëdd fa di sotti deret ba fajar gi kenn dimbalewu ko ba nit di romb gis ko mu tëdd mu dindi kaalaam muur ko après ngeen taxaw tey ba affaire yi passé ngeen bëgg a taxaw non nii la demee nee la demee te am na loo xam ne tamit police yi war na gars yi war nañ ci jël seen matukaay de côté marché bu bees bii dafa gars yi jéem a def poste parce que lu fi crime di am dafa bari nit yi sonn nañ quoi munoo jur sa doom am say doom waxatuma laa nga am benn mu lay dimbale si lu bari ñu ne ko coppet yóbbu ko après na lay mujjee délégué lañuy jàpp yóbbu ko kaso mu tëdd fa moom yaayam ñàkk doomam
toog di ko méttitlu di topp misère boobu noonu yàlla na ko yàlla sax may gudd fan ak wér gu yaram parce que lii dafa métti si xol am sa benn doom bu góor ñu yóbbu ko misère boobu mën na la topp maar day taale kenn xamul lu mu la mën a def xamul wax fii nag médecin avant mort xamu nu ko France day waxee policiers ñoom mënuñoo toog fu ñu toog man la suma waaye di xelli seeni ataaya woote rek la ñuy xaar guddi gi nañuy patriote nañuy dugg ci temps bi dañu war a xam ne ale bi dafa dangereux chaque guddi ñu fiy taal seen oto di fi patriote 24 heures sur 24 ñun génn nañ mais boo génnee Orsane Maroc boo fa demee auto police 24 heures sur 24 day dugg si biir koñ 24 heures sur 24 ba fajar mais Sénégal ataaya lañ fi nekkee ak ramasse 3000 nañu dox si sécurité jaamu yàlla yi ñun bu dee ñun ñoo tax ñuy liggéey état bi di leen fay suñu monin la kon boog nañ ñu taxawu mais ñoom xam nga lañ tàmbu dajeeg yow si mbedd bi an sa carte yoroo ko dugal si biir oto bi demaat baar bële loqati fa 3 personnes yoroo carte fayal 3000 fayal 6000 fayal 12000 tegee wuñ leen fi loolu dañ leen fi tegee pour ñu ñuy sécurité xam nañ ne côté bu dangereux la nañuy taal seen oto sax bu jëree ñu bàyyi fa ñaari personnes pour kaay gis police ne police ak fii ñu mën a xam ne ñuy taxawee loolu dafa doon lu rafet mais côté marché bu bees bi jël njëmbal beeg benn baraak beeg dafa la fay jege si ay crime dafa bari chaque année day am crime te duñ jël matukaay dañuy toog ba crime bi am ñu dooroo ñëw def seen kosa woote fii xam nga sonal gars yi après te crime bi am na ba pare de kooku rey jàpp nañ ko wala daw na après oto bi la ñuy jàpp windil si biir koñ yi gars yi di daw police ñëw na fi yee simbu loolu soxla wuñ ko ñun ñoo leen di fay gënuñu ñu teni boobu ñu leen jox noonu lañ leen respecté de mais bu doon ñoom ak ñoom rek li cënti wuñ leen mais teni boobu ñu respecté ñoom nañ ñu delloo respect boobu noonu te suñu sécurité nañ ci dox sécurité bi nañ ci dox nañuy jéem a patriote côté marché bés bi lu ñu fa war a patriote bëri na bu dee gardien yi fay garde ñaari nit bu ñu yor jaase seen ngañ nekku ci te loolu mënoo leen cee mere parce que ay magasin lañ leen garde loo atte xeex du par force kan moo war a atte xeex kan moo war a dox sécurité gars yi ñoom lañ ko jox chaque weer bu dee ñoom la ñuy fay nañu si dimbale bu baax crime lu mu fi am côté bi bëri na dëgg nag neexut à chaque fois ni lay demee marché bees mënul weesu 2 ans doo dégg crime mënul weesu 2 ans doo dégg crime bu amul événement am na pak bu amul pak am na korité bu amul korité après màggal am na ñun nag suñu xol neexul parce que ñun dund nañ fii lu nekk suñu loxo ci kaw nit duñu jàkkaarloog nañu cam xale nag boo nekkee si jeunesse da nga koy dox mais boo ko doxee xamal foo teg sa tànk man li ma gën a métti sama àdduna rek lenn kase la man lenn rek a ma métti man sama xol lenn rek a ko fees moo nekk saxiir naa si biir du ma bàyyi ma fenn booy saxiir bu ñu mujjee déggante liberté bu bees tax ñu toog waxtaan mu ne ma dof man sama yaay rek laay daw li nga ma waxoon maa ngi si moo sama rakk Fall bu dem Amérique joor ñu doon def loolu lépp Fall dim dafa jooju métti ne ma si xanaa daanoon wax ak saxiir ma ne ko wax naa ak moom bay bëgg a dee wax naa ak moom bu bëgg a dee xam nga boo doonee xale yàlla may la ñëpp bëgg la seytaan dalay laxasu léeg-léeg di nga toll foo xam ne dañ lay wax doo dégg de man jàppee ma ko dox lañ lay dégg de seytaane moo fees yow seytaan dafa feesoon si moom dell barki Seydina Muhammad man yaayam mënumaa xëppi bët xool ko yaayam mënuma koo xool xam nga la moo tax mënuma koo xool dem bañ toogee maa ngi moom mu ne ma saxiir sa saxiir la ma nekk fi Morog yàgg fa loolu jóge fa te ko dof la nga bëgg a liggéey mu ne ma maa ngi cag-cag ma ne ko cag-cag bi sax si rek bu dul dara rek xoola sa yaay saxiir bu xamee yàlla ak may rem naar man maa tax may rem naar mu may dégg man la seka dara moo tax ma koy man fu ne fréquenté naa fa sama loxo ci kaw ginnaaw raay gëb la ga ba Tyson fu mu doon gémboo ay ñoom labin jabaate ñoom pape di nekk si ginnaaw principe xam nañu ñu may dégg man sama loxo ci kaw man respect laay doxee ñëpp ñu ànd si dem boo doxut ak man respect loo ñëw ñu dox si parce que man ma si nekk dëgg damaa pare sam bopp nelawuma parce que xam naa ne aw ma doole amut loo may jëmale mu dugg ci man ma dox ko ba toog am ak ñëpp jàmm nag ba Grand Yoff ñëpp jàmm laa am ak ñoom jàmm laay dox jàmm laa xam amaana na di nga nekk xale yàlla teg la benn natt boo xam ne gars yi duñ koy gisee du mën a nekk parce que suñu borom mooy xool tey lu ko neex mu def ko tey gis nañ fi nit koo xam ne tey kon ne fii ñëpp doon wax cam tey ñëpp a ngi taxaw naan ci te ñun jaame ñu ñëw féetewoo loo xam ne tey bu la yàlla defaree lañ lay door a dëgmal bu la yàlla tegee benn natt bi ñëpp taxaw ne cam
boo réussiree ñu ne sa ndey ko liggéey boo réussirul ñu ne ndeyam liggéeyal ko baayam te demeewul noonu de fi am nañu seen ndey liggéey bay bëgg a dee amuñu fikki dërëm am na ñoo xam ne seen ndey xam nañ ñun fi lañ nekk fi lañ yaroo tey ñoo riis parce que loolu si loxo yàlla la nekk man nag booy bi Sakhir man dama jàpp ne man yàlla da koo bëgg parce que diggante ba nga commencé bàkkaar ak suñu borom fu mu la xëccee loolu ko am xitma moo ko mën a xam parce que Mawlaana Cheikh al Islam nit di nga nekk si guddi yoo xam ne du bëset du kenn ko la fay wallu suñu borom moo lay wallu mais Sénégal tey dañ lay gisé xanaa xamoo gisé bu ñu lay gisé mooy tax tey yow li ngay def ngay gën a forcé di ko def parce que doo am ku la génne si néeg bu la dem bi te ñun suñu rakk yi ñun loolu dañ ko war a def seen bopp te yaa ngi dox nii de gis nga nit kuy topp nit sonn ci yow te boo xoolee tey bu la yàlla yóbbee fële ne la ñen ñooy sonn say mbokk rek ngay gis te say mbokk yooyu di la wax après say xarit ñoom ñoo lay jéem a taxali ko say mbokk parce que duñu bëgg nga dund lu yow ñoom lu ñuy dund mais muusal nan ngay muusee moo nekk bul mës a bàyyi say mbokk tey boo deewee say mbokk la yóbbu de sa xarit lu nekk say xarit ci buntu gaale bi la ñuy yem mais booy si banlieue bi dañoo amul ku leen jàppale booy yi amuñu ku leen dimbale barki Seydina Mohamed booy yi amuñu ku leen dimbale booy yi bu ñu amul ku leen dimbale weer bu dee 150 000 booy yëpp dañuy bàyyi sax sareeti booy dañuy dem liggéeyi mais dañ ciy gis benn booy boo xam ne boo toogee moom di waxtaan ak moom leen la lay wax sama yaay rek laa bëgg a dimbal nan lay dimbalee yaayam amul liggéey parce que amul métier Sénégal ñoo war a bàyyi am na ñoo xam ne ñu ngi fi mais amuñu métier xamuñu luy métier loolu yàlla moo ko def parce que amaana na ñoom seen yaay ñoom la am seen papa amul seen jot seen yaay amul seen jot si mbedd bi lañ yaroo mais ñooñu tey dañ leen war a dimbale ñan ñoo leen war a dimbale waa gox bi si boppam nañ leen dimbale wala maire bi wala dara mais boo xoolee tey at ñun suñu côté bii ni ñun dañoo manqué ku ñu dimbale ñun dañoo wéet booy dañoo wéet booy boo si gis moo ñefel boppam dem jënd fasam kërti si bay bëgg a dee jënd jakarta nekk ci mais lu bon lu nekk côté bi lañ koy tuur lu bon lu nekk côté bi lañ koy tuur te amaana nag yàlla moo sàkk jaam yëpp suñu borom moo sàkk jaam yëpp te nit ak foo mën a nekk ak loo mën a nekk demal ak sa ngor ak sa jom gaalu xaj buñ lay séntu buñ la mës a fekk nga si lekk mais tey man esprit bu ma yor nekkul esprit boobu la kii yor nekkul esprit boobu la kële yor dañoo ëppante ay mental am na booy boo xam ne moom noonu la débuté tous waaw ragal yëpp yàlla la waaw man lu ma arrivé noonu la lu la arrivé noonu la mais ak na ngay doxee parce que yàlla dalaa jox xel nekkul lu ñëw rek yàlla la de léeg-léeg yàlla dalay bàyyi rek sa coobare bopp di xool ba xam nga boo taxawoon si kaw étage bi ne su ma tëbee du ma dee tëbal doo ko def parce que xel bi la yàlla jox waaw doo dem di lekk ji ceeb buñ tuur si mbarit bi mais ñu suñuy grand frère yu nekk ak booy yi ñoo doon wax booy yi dëgg bu xeex amee ñoom ñooy taxaw seetaan booy yi bu crime amee ñoom ñoo si reculer seen responsable ak bu passé nag ñoo la mën a expliquer nu feeb yëpp demee parce que boo waxee ñu naan pourtant booy ba mu tëddee foofu noonu amoon na ku ko war a mën a dem dimbale ji ku ñu jam deret di génn daw leen ngeen dimbale ko mais ñëpp taal seen jakarta ñëpp daw maanaam kenn desu fa woon kenn desu fa ba ñu xeexee ñu àtte ko booy bi doxee ko ginnaaw jam ko ñoom si lañ daw ku nekk taal sa scooter ñu war a daw ñu war a dem seen yoon mu tëdd fa xale bu jigéen bu fa nekkoon moo ko fekkee ba mu fekkee moom tamit dafa daw dem jébal boppam police deret bi di tuur amul ku ko dimbale xale bu jigéen ban moo jébal boppam xale bu ku indi coow li moom sax coow li sax man jàpp ma ne moo ko indi xam nga tax jàpp ma ne moo ko indi parce que ci li ma dégg da doon génn kee bàyyanteeg moom loolu parce que xale bu jigéen bi ci lu ma dégg daal délégué la doon génnal bàyyanteeg affaire yooyu noonu mais loolu sax doon problème parce que délégué moom magu grand frère Sakhir la délégué ñu yor Sakhir si la bokk xam nante naag Sakhir bu baax ñu doon toog si arrêt bi laax di naanandoo café di ndekkeendoo si arrêt bi fekk naa leen fa du benn yoon du ñaari yoon moom moo dem jébbal boppam kenn xamul lu mu fa wax fa ay waxam mais man ba tey du ma ko teg belem bu tax du ma ko teg belem man damay jàpp ne kullu nafsin zaa'iqatin mawtin te teg si tamit man Sakhir man lii nii amaana na am na ñu muy métti de
mais barki Maulana Cheikh al Islam yaayam moo tax ma jooy mais du moom man sama xol dafa sedd ci moom gis nga ndaw lu nekk ci yoon bëgg a dugg ci loo xam ne moolul suñu borom teel laa récupéré loolu ku amul xidma doo ko xam barki Maulana Cheikh al Islam Saxir moom mu ngi sant yàlla ñun ñi fi nekk ñun ñoo xamul si lu mu nekk mais moom mu ngi sant suñu borom bu baax Saxir 23 ans la am imagine ko 18 ans sa bàkkaar commencé ak loo mën a def suñu borom xëcc la pourtant am na pas yoo xam ne ñu ngi fi ay magum jëmm yoo xam ne seen live fooyee nañ ko moom jeex tàkk te ni leen mujjee rey ñun bu ñu demee la ñuy wax ak distance temps bu leen yàlla jox yëpp temps bu leen suñu borom jox yëpp kon moom suñu borom moom jël bi mu ko jël rayut doomu jàmbur moom dañ koo rey moom dañ koo faagaagal mais moom faagaagalu te amaana ne kii faagaagal ko tamit moom du coobareem pour mu rey ko parce que bu xamoon ne da koy jam mu dee du ko jam parce que bañ na ko ki nga jam deena moom dafa ut fu muy daw di ut fu mu jëm fu mu mën a nekk bu toogee dina xam ne moom def na erreur mais amaana ne seytaane moo si laxasu rek mais autorités yi si boppam nañ ñëw dimbale waa marché bu bees nañ dimbale jeunesse yi te c'est quand même wax la benn affaire bu garaaw xanaa xamoo ñun waa Bagdad ñun ñu ngi ñuy dugal si guuta goo xam ne kenn xamu ko Bagdad bu ñu neexee ñun caaray gidde kaw lañ bokk Bagdad fan la bokk bu nekkee wàllum marché dagg juuti ñu xeex si reyante si ñoom ak waa côté bii nii reyante si mais ñun mënuñoo xam kan mooy suñu maire mënuñoo xam dara defal luñ ñu dërëm la ñu defar biir Bagdad ñoo sonn Bagdad bu nawet ñëwee ñu sonn Bagdad boo yaa ngi xeex di reyante seen biir Bagdad amuñu benn autorité bu ñëw dimbali leen dañ koo amul Bagdad booy bi fi nekk yaay faytal sa bopp yaay góorgóorlu sa bopp yaay defal sa bopp lépp ñun dañoo bokkul ci Sénégal wala ñun dañoo bokkul ci Dakar wala ñun fan lañ bokk ñun dimbali wuñ ci jeunesse bi dërëm ma loolu ma gën a métti te kirim mënul am maa la ko wax fii tey jàppaatal te nañ ci jóg day gën a yokku rek mais du wàññeeku waaw te lenn moo koy wàññi poste la ñuy def chaque 24h24 ñu dugg si biir koñ xool boo yëpp yu lux mbóot xottu bitel dafa yomb léegi boo ko amul da ngay dem dugg si place menuisier yi da nga koy loqati par force boo ko amul da ngay dugg si baar bi dañ la koy jaay par force da nga koy am de foo ko bëgg a am da nga koy am te xottu bitel moo gën a bon paaka ñii ne nañ xottu bitel ñii ne nañ paaka ba tey version lañ lay wax mais maa la ko wax fii ak 15 jours dañ si am renseignement lu leer naan ñi ko fekkee ñu ngi ne buqaaral seen responsable lañ daw te bam ko jamee mu tëdd ñu ko fekkee bëri nañ man lu may wax laqatu ma si lijjantu ma si nit kenn yabu ma ci ñoom man wax moo baaxul rek mais man amul man cat ba cat muy marché ron parce que man dama dul def lu ma lay yabee mais yow tamit man dooma yab barki Seydina amul ku ma siy jàkkaarloo di sëgg wala may siggi parce que siqu ma ko yow respect laay dem ak yow ñu dem si boo ma wooyee tamit si musiba ñu dem si ma mu saf sap ni man ndawee ni noonu laa dëgëree bopp te ku ma ñëppati ma kaata la noonu laa doon doxee fii parce que fii boo amul doole lay bëm noonu laay doxee man li jëntewu ma si nit bu si tamit toog fi xam na ko seka bu baax amaana nag suñu borom man moo ma dimbale ak Baye Mokhtar Ka sama sëriñ sama wasila sama lépp kooku moo ma dimbale mais fii na si gars yi jóg man musuma wax si média musuma ko nangu mais su ma waxee rek à cause de Saxir moo tax ma wax mais lii nag dafay dakk ku fi reytu doomu jàmbur am bis kat lay tóor sa biir gàlle bàcc la ay jaase wala def ko sama wala def ko sarak mu dakk fi bu si buumi jugul état bu yeboo lii nag si jóg ñun marché bi bees sonn nañ ñu ngi fi rey ñoo xam ne seen yaay benn la am te moo ne daw dépense mooy daw lépp chaque année ñu rey te yéen lu am côté Dakar bi ngeen jóg si côté town bi ne lépp lu am ngeen jóg si te yéen banlieue bi da ngeen ko jàppee benn mbalit li jënti woo leen parce que ay kaña ngeen ñu jàppee boo yaa ngi reyante seen biir amul sécurité amul dërëm ngeen di noobale di taal seen i kat-kat di taal seen i kilim ñun ñu dëkk si mbottu yi bu tawee mbottu yi ne ngoog du ñu nelaw suñu kër yi taa suñu yaay di xuus di dugg si marché bi si poto yi di sonn yéen ngeen toog man la suma ñu ne fay suñu mënenu état ngeen di lekk rek te sécurité si yéen la gën a jagee léegi ñun banlieue bi ñun la ñuy dund ñun wala yéen loo leen bëgg yéen ma ne la lépp ñoo ko bokk na ngeen ko teg si yoon sonn nañ ñu ngi bëgg a dee chaque année ay nit dee fi ñun si lépp dañ see sonn waaye dimbali leen ngir yàlla ay sonn nañ waayeen gaan du dakk de crime yi day gën a dem rek te da ngeen si jël seen matukaay sonn nañ nag si wàllum nawet courant si lépp lañ sonn yaa naa maar am na loo xam ne fii ku fi rayati nit jugoo leen si dañ koy dóor embuscade bi gàllem ray ko ñun
te wax nañ leen ko nag. waaw mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax comme ni ngeen ko gisee rek tiis bi nga xamante ne rek daw na ci kaw waa kër Guédiawaye rawatina ñi nga xamante ne ñoo di askanu Saxir ak ay mbokkam ak i xaritam ñu toog ak Abdou Sefa mi nga xamante ne rek jeune la nekk biir Guédiawaye ñoom ñëpp ñu xamante ñuy fréquenté donc nag ñu fekk mu toog ànd ak tiis ak naqar ginnaaw loolu ñu ngi koy masawu bu baax Abou ñu ngi leen nuyu. waaw maa ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen ziare vraiment di nuyu tamit ki nga xamante ne mooy njabootu Guédiawaye gi yëpp ñu ngi leen di nuyu di wax ne ñu ngi jaale tamit Guédiawaye gi yëpp parce que lii dal lu suñu kaw la dal ñun dañoo nekk benn nit ko xamante ne amaana da am benn drapeau bu ñuy porté biir Guédiawaye mooy téye flambeau bu Guédiawaye di porté li nga xamante ne mooy monument wu Guédiawaye am na nag ay kilifa yi fi nekk su mel ne suñu papa Père Diaw grand Liou Diane ñoom Père Massata Andaw Ndiaye Pa Mama Fall mais comme ñu si nekk xale ñooy ànd ak xale yi ñooy gën a miinante xale yi ñooy gën a xam li nga xamante ne mooy li daw suñu biir parce que amaana nëgë ni daaw heure bii nii parce que 6 mois la ci la toll juste kii ñu rey ni Saxeer ñu rey rakam maas yaayam Xadi mu ndaw mooy suma yaay parce que bi ñu xale yëpp moo ñu yar ñu amoon seen maam ju baax nag ñëpp xamoon nañ fii Guédiawaye ko musa restaurant temps ami xam na ko ñun ñëpp lañ doon daje di fa añandoo di fa ndékkandoo bu ñu musaan di jàngi wala sax may liggéey boobu ci Njaga Njaay yi su ma ñëwee Xadi moo may jox samay transport moo may jox sama lépp mu nekk moom tamit yaay ju baax vraiment moom mu ngi jooy doomam barki dem moo njaay noppeegul ñu reyaat beneen doomam muy Saxeer mu daw après doo mën a comprendre lan la te ñu koy def ñëpp ñun ñëpp ñoo bokk gox bi ñoo bokk dëkk benn dëkk waay ki rey Saxeer mbay délégué la tudd xam nañ ko bu ñu fekkoon mën na bañ a demee nii parce que xale yi ñun dañ am nañ déggal boo xamante ne amaana bu ñu waxee ngam dañuy bàyyi te lu bari soppeeku na marché bu bees bi lu baree bari soppi nañ ko dañu soppi ko ba sixième booy yëpp jamono ji dañoo fas jom ku ci am benn 350 000 benn 300 000 yaa ngi dem jënd sama du cek pour daw lan ndax dépense te dépense kër jamono ji moo métti dafa métti boo xamante ne nii après ku ci amul ngor amoo sago mu nga def erreur da musa waxtaan ak benn góor mu ne ma Abu àdduna jiiroo la ci yéen jeunesse bi mais jeunesse bu amul xel di nga fat li waral loolu mooy xale yi amuñ ci luñ jàpp booy amuñu liggéey ak ñoo bëgg liggéey booy ñu wër liggéey ba sonn duñu am booy bu ci seeyee sax tegg benn natt da yëkkati benn 200 000 wala benn 300 000 dem jënd la moto nga cag-cag ci tali bi nga ciy daw boo ci amee benn junni wala benn 5 000 francs wala benn 3 000 francs nga joxe ko dépassé kër mais teewul ci moto boobu noonu booy yor ñu ngi ci daxante policiers yi ci kaw tali bi nga boobu génn am benn course ñu la taral jàpp dem jël loolu jël moto bi yóbbu nga fay 6 000 da nga gis booy jaayante ci loolu dem li jënd 6 000 fay récupérer moto bi di liggéey kon xam nga ne ñun jeunesse boobu bañ ñu liggéey dañoo amul ku ñu jàppale. d'accord mais circonstance bi nga xamante ne rek ci la décès bi am est-ce que ki nga xamante ne tey moo di Mbaye délégué bu xamoon ni lii bu ko defee lii moo ko ciy fekk. du ko def Mbaye délégué bu xamoon ne tey su jamee Saxeer day dee du ko jam mais seytaane moo bari doole moo dugg ci biir xale yi. mais pourtant nee nañ àtte nañ leen. waaw loolu laa expliqué ma ne seytaane bu duggee ci ay xolu doomu adama pour mu génn ci day jafe mais grand frère yi dañ yërëm xale yi. ci lan parce que depuis boobu ba léegi yéen a ngi wax grand frère yi. waaw parce que grand frère yi Mbaye délégué grand frère bu booy bi la mën na ko sa jur yaa ngi comprendre kon na dawal dafa waroon a dawal yërmande xam ne rakkam la man xajuma ci kaw xale bi mais xale bi xaj na sama biir naa ko jégal su ma ko mënta jégal bu dégénéré dëkk bi am na yoon ma dem yóbbu la ci yoon atte ñu mais kaaka ñuy xeex dem bay rente di jamante bu ñu la amuñu lu ñu metti dañuy wax lu ñu neex am nañu lu ñu metti crime bi gën a danse di yaa ngi koy dégg mais lan la région mais pour lan saka mi toog fi dafa am solo ba élection jotee dañuy xëccoo ñun kenn xamuñ fi ñu bokk ñun
xamuñu Djiddah Thiaroye Kaw lañ bokk xamuñu Guédiawaye lañ bokk xamuñu Pikine lañ bokk xamuñu fi ñu bokk amul benn maire bu jël responsabilité am ci diggante Baxdaad ba jàpp ci marché bees bi diggante boobu lu ñuy defar lu ñuy taxaw du sécurité bu ci am du rien du dara bu ñëwee indi auto ramas dugg ci biir booy pep booy jàpp ak booy ak quelque chose te yóbbu booy yóbbu leen encaissé booy loolu du sécurité sécurité am mooy lan ñu la zone bi zone danger la auto police dafay veiller parce que ñun xam nañ fii zone danger yi ñun ñëpp ñoo xamante suñu biir ñun des fois sax ñun ay nit yi jógee feneen ñëw fii def loo xamante ne mooy loolu amoon na ay jamono fii ci suñu tournal bi karaf bi fii barke suñu ay booy dëkk yeneen saa ñëw fi di këf ay sama ba ñun ñu jàpp ci ay quelques booy amul benn booy buñ ci xam amul benn booy bu fi dëkk booy boo ci laaj foo dëkk beneen dëkk la lay wax ndax lan dañuy ñëw parce que suñu der yàqu na suñu booy waa dañoo ñaaw amuñu liggéey dañoo sonn ay bañkat lañu booy buñ jàpp rek nga ne Guédiawaye boo demee fa la ñu jugé la 2 ans 3 ans am na suñu booy xam ne yéen jàpp tëj leen 15 ans du crime du dara Moussa mu daw muy nañ ko jugé tëj ko 15 ans ci loo xam du ray du dara ci këf saak li waral loolu mooy der bi moo yàqu. mais ba tey ci Sayer dañuy daal di ñëw gis nañ ni nee nañ secours yi dañu yéex a ñëw. xam nga man bi ñuy rey Sayer xam nga loolu fekkee moom man tëdd naa gis dugg sama compte TikTok ma défilé gis Sayer mu ndaw ma xool ma teg comme des fois da ngay ay compte yoo xam ne faux compte yi tàgge nit ne diw dee na bu fekkee du moom mais bi ma yeew après ma xool gis Xadi woo ma jug rappelé waat Xadi jotuma ko ma tëddaat ma wootewaat ci beneen numéro kooku ma jot kooku ma ne ko ana Xadi mu ne ma Xadi ngi ci biir nit ñi ma ko jox ma Xadi mu jox ma Xadi ma ne Xadi lan moo xew lu dal Sayer bu ma dañ ko rey ma ne ko ku ko rey mu ne ma xaw ma ku ñu wax mbay délégué la ma ne ko mbay délégué parce que secteur boobu benn mbay délégué am moom kese moo tudd mbay délégué fii ko buñ tudd xam nañu te Guédiawaye bu ñuy Abou Sefa mel na man la man kese dañaa Abou Sefa mel na bi mu ñëwee mbay délégué ma ne ko mbay délégué mel na ma ne ko waaw ma ne ko lu ñu war a jotee ba ñu reyante mu ma ñun dañoo woo léegi ñu dem foofu noonu fekk Sayer ñu sàppul muur ko ñu ne dee na léegi si ay xale yoo xamante ne maanaam ay gone ndaw yor doon ay avenir ëllëg ay xale yoo xamante ne tey waaw du lépp la ñuy wax sax Serigne Touba dafa métti quoi billahi wallahi parce que non famille siis ñu dund jamono ji at bi métti na de bàyyi fi doom ay bàyyi fi doom ñu lay sa rakk même pas 6 mois man la mas man dañu naa Sayer man da nga jeex moom damay sama xol day métti ab damay toog centre absence ci mas parce que mas rakkam la woon booyam la woon te nga ñu rey sa rakk mu jooy loolu ba sonn ki rey mas jàpp ñu dafa daw mu ngi Guinée dafa daw ba nii ba suba jàppuñu ko te yéen a bokk koñ bi. ñoom ñoo bokk benn koñ ki rey mas ñoo bokk benn koñ ana liggéey yoon ana liggéey état foofu ki rey sax jàppuñu ko dañ ko gis ana liggéey yoon ana liggéey état dafa metti ay nit jàpp benn famille di leen boom mel ñu rey ay ginaar di leen rey mais pourquoi ngeen di rayante seen biir yéen. mais moo ñu jaaxal lan la li question bi ma laaj nii man moo ma impressionné barke Seydina Mohamed man booy des fois bëgguma ñu am benn problème barke lazi laa ilaaha booy duma bëgg ñu am benn problème des fois booy sax day ñëw nii sama kër ne ma nii aw ma essence dama war a liggéey may kër li ma yor jox la démb moo ci mujj du démb tout récemment loo xamante ni barke Seydina Mohamed sama bàmmeel la taxaw jigéen ñëw bu sama kër léeg-léeg maa ngi ko expliqué Omar barke yonent yaram jigéen ne ma abu man damay def lii ak lii li tax ma di ko def samay doom ñoo waral aw ma lu ma leen dundalee barke Seexul Xadim sëñ Bamba laa gëm ma takk sama ceeb bi nekk sama ma yokk ak juróomi yóbbu ko sa kër boo soxlaa soo ñëwee laaj ma su ma yoree jox la parce que amuñu ñun mais ñoom dañoo yaakaaree parce que lan ñun ay porte de voix lañu xëy na peut-être am nañ benn connaissance ci àdduna bi
tey ma mën naa toog léegi mën naa bañ a problème 10 000 fi ma toog nii mën naa toog fi ma toog nit ma woo nit ne ko li laa soxla léegi mu yónnee ma ko ma yëkkati jox ko benn nit ne ko am dafa def léegi lii Saxir fan yi moto la yor di si jàcce waaw loolu leneen la waaw fan yi passé moto la yor di càq-càq bi ñu tasee li ma njëkk a wax mooy ñëwal jël ma émission barke Sëñ Tuubaa li ma bi ñu tasee fan yee passé ginnaaw moom ma ñëwal jël ma émission ma ko danaa jël si émission am problème mu daal dem mu fekk ma keroog ci Ahmed fi mu Ahmed watee fii man foofu laay ñun ñëpp fa la ñu watee parce que ci Ahmed fii nii bi mu ñëwee fekk fa dama ni am na suñu benn boy buy bëree bu ñuy wax fils de bour naa bëgg nga jëlal ma ko après émission après yooyu noonu ma ne ko waa baax na après naa ko jël émission parce que moom daf maa respecté Saxir du ma xool ci bët su may wax ak moom sax day sëgg jaxam ma waxoon naka ni naka moto bi mu ngi dox affaire yooyu noonu nu ma waaw fan am naa ci lu ma jàpp affaire yooyu noonu démb maa ngi dégg tout respect woo bi woo Mam Waalo di wax Mam Waalo am naa moto pour ma lay livrer yenn yóbbante yi mais affaire yi dafa metti nag dañoo waxante dëgg te yàlla tax lii dafa metti de ñooñu ñu wax la ko ak ñu bañ la ko wax damay ñaan li may ñaan mooy damay ñaan ci ngir jëmmi yàlla ak yonent bi di wax police Guédiawaye ak police Thiaroye police Asegna yam ñoo ñu sëkk nañu yokkal suñu sécurité centrale bu Guédiawaye nag ñu ngi góorgóorlu nag mais nañ ñu ko indil côté bi parce que gis naa ne dañuy def patrimoine côté bi fii ba dalal jàmm bi yooyu yëpp aliyaa yooyu dama fay dugg guddi gi fu ma tourné may gis police Guédiawaye centrale bi ñoom mbaalo ak gars yi ba ñu gis ñuy patrimoine côté boobu noonu mais ngir yàlla damay ñaan li may ñaan nii nañ ñu ko indil côté bii nii parce que côté marché bees bi am nañ booy bat dëkkuñu fa ñun fii ñun ñëpp a xamante fii ku rom ñu ne diw kii mooy diw kii mooy diw kii mooy diw di ngeen booy yi ngeen gis nii ñii barke seen def benn booy bonu ci ay booy yu baax lañu ay famille yu baax lañu bokk ay waajur yu baax lañu am mais jafe-jafe àdduna moo téye booy moo tënk moo téye àdduna ñëpp mu ñooy bokk maanaam gore am na ñoom dañuy gore ba xëy faatu am na ñoo xamante ni tey dañuy gis seen yaay yeewu sa yaay am problème mu dépense booy bari yu si jomma def dara dañuy jëm jaay ay bona parce que tey non si dama dëgg laa booy si jomma def lu bon jomma jël arme di agressé xam nga di gën a yomb ci mooy dem di jaay ay bon dem di jaay ay suus dem di jaay ay business état nga amal problème bu la état jàppee yoon daan la tëj ay at yu bari ci kaso bi soo génnee say booy raw la nga jàpp ranking boobu noonu xoolal nga dawaat beneen millier ñun fii def nañ dund nañ fi lépp fii lañ juddoo 86 lañ juddoo biir Baxdaad ñun fii papa yi sax fii lañ juddoo biir Baxdaad gi dara jommaluñu ci taw bi lépp lañu xam mais bi ñu jàngee ba xam lépp dañoo yor jikko Cheikh Ibrahima mu ne bul nekk gaynde guy fàdde mbokkam mais nekk la gaynde ci biir famille ba ku la gis xam ne gaynde gaa ngi nii ñu jël ànd ak loolu doxee loolu lu mel ni nag maa ngi ñaan yàlla suñu borom yàlla na fi gëj. mais balaa ñoo seetee lan ngay wax Mbaye Délé. waaw Mbaye Délé amul leen lu ma koy wax rey na rakam la rey xaritam ba mu doon àndal mu nekkoon waaye ba moom bu musaan bu toggee gisul booy bi di ko wëri tey moom moo rey kooku léegi du ko gisati dootu ko gisati di ma saw nag bu baax xadi sàng dafa jooy ndeysaan mbokk internet ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay tey jii nag ñu ànd ak yéen fi nga xamante ni mooy Guédiawaye bokk jom ci dese bi nga xamante ni mën naa ne àdduna ñëpp a ko xam ñu toog ak kenn ci koo xamante ni jege na ko lool di xaritam di léppam muy Baye Zale bu ko defee dañ koy jox moom kàddu bu nuyoo bu noppee ñu bu leen laaj ñu ko war a def. waaw ginnaaw bi ñu sant yàlla ci émission bi sant suñu ñaari waajur di sant suñu gars ñu ànd ak ñu jox jógee wax naan béyee Guédiawaye ba ñëpp wax Serigne Touba di leen wax ni mooy loolu la booy bi suñoo jege nekk suñu waay nekk suñu lonkoon nekk suñu lépp waaw amaana nag waaw yàlla moo soxla quoi bu soxlaa moom ku soxla da ngay xaar waaw te nangu nañ dogal boobu noonu. macha allah Baye Zale ñu gis ni dese bi
dafa siiw ci àddina fu nekk nga koy dugal statut site bu nekk mi ngi fay ñëw tey jii Baye Zale lan moo waral loolu. booy bi moo nekk jàmbaar rek booy bi moo nekk. waa ji jàmbaar waaw ndax nitu nit ñi la. waa ji luñ dem séddoo yow woo mi gaa xam nga ko bu baax a baax. waaw doo jëlee booy machine yi gaa mu yabaale booy. mu nekk koo xamante ni nit ku baax ku yaru yaa ngi dégg waaw suñu ko dégg si yenn waaw yu négatif ak Serigne Ba waaw mais nag borom bi moo soxla quoi bu soxlaa moom gaan bu soxlaa bor na Serigne Bamba da ngay xaar quoi waaw di wax ne nag waaw nag xale yi di moytu waaw ñun ndaw ñi nañ moytu quoi nañ moytu bu baax a baax a baax a baax waaw daneen wax ni gaan mooy loolu la saa yi nii gën a yëpp a mer dañoo mer siisu nañ mer nag noonu la demee léegi ñu gis ni Baye Zale dañ ne dañ koo jam te ki ko jam yaakaar naa ne xam ngeen ko est-ce que kooku jàpp nañ ko wala jàppaluñ ko. non non instant ñun moom jàppaguñ ko ñii maa ngi dégg ñii naan jàpp nañ ko Mbacke ñii naan jàppuñu ko mais gëw ma ni jàpp nañ ko waaw. kooku noonu ñoom ñaar lan lañ jotee. ah man nga ba nii mënu ma laa wax sax luñ jotee barki yàlla ndax man Touba laa demoon man démb laay soog a ñëw bu ma ñëwee teg sama saak ñu annoncé sama lii barki yàlla booy bi moo nekk koo xamante ne ku ñu jege woon la nekk suñu waay war na Seydina Muhammad waaw nekk koo xamante ni xam nga nitu nit ñi la quoi boo demee seen kër sax di nga xam ne kii nitu nit ñi la ndax fu ne la nit di jugee boo xoolee ci TikTok bi rek ak ci réseaux sociaux da ngay xam ne naa kii nitu nit ñi la waaw booy Pikine yëpp fu ne la nit di jugee Touba wa fu ne waaw ñëw teewal ko ci bisam bi te nit amul lu dul bisam mu nekk loo xamante ni lu neex mu nekk lu naxari waaw ñun tam dañ ciy ànd ak moom am na loo xamante ni dégg nañ ko que ni moom yàggul dara benn frère am tamit comme nu mel nii la gaañoo loolu dëgg la wala dëgg loolu dëgg la maas benn raxam la koo xamante ni naas ba muy moom saxeet ba muy soog a génn kaso sax si kii si ñetti at ñu ko fi tëjoon ba muy ñëw ñu taxal ko bracelet kooku moo ko jëndaloon ay yére ay blouson yoo xamante ni xam li ma la wax ba moom saxeet sax mu yëkkati ay tuba yoo xamante ni xam li ma la wax naa ma sita yow bii yaa koy sol jëlal bii bu ñu dem entraînement del entraînement mais man daal géejawaay ñëpp a ñàkk quoi géejawaay surtout booy ndaw yi xale yi ndax nitu nit ñi la quoi nitu xale yi la ba léegi ñu gis ñi ngi dégg ay parole que ni moom sans loi lay fréquenté ñenn ñi naan sans loi baaxul lan moo tax léegi genre ñenn ñi naan ay moom ay wax lu nekk ngay dégg loolu tamit lan nga ci wax Baye Zale nga baal ma ci kàddu gi loolu ba muy xew ameewul sans loi ay nit ñu baax ñoo fa ne nañu bàyyi di dégg action bu amee ñëpp di profité di wax saxit nit ku baax la day yor cag-cagam di liggéey nañ bàyyi di taxal nit doomu aadama doon taxal nit heure semaine moom sa ñàkk waaw mais ñun booy bu ko faat nii sax xam nañ ne man la sam waaye ginaar sax ñemewu ko rey waaw mais seytaane waxul dëgg mais yàq na ay xalaat waaw amaana am na ñu fa dem fekk loolu du am ñun sax it yàgg nañ ànd ak moom muy coow tax kenn du ko def dërëm mais xam nga lu ñu mënta fekkee wuñu borom bi buy dogal te jour boobu gisee nañ biram miiru nga bàyyi ma fenn jour boobu biram la yónnee ba sama gaale ma am lu ma ko jox gaan kooku suñu deret la kooku man sama tax la man ñëpp ma ko xamee sax fu ma gis mooy loolu damay mbalak kooku sama deret la nijaay yaay booy ñàkk naa lu doy waar barki borom daaru si lóor yi amaana xama rek ndeysaan nit dee ko gisel fekk xamoo ko mais saxir boo dund ak moom mënoo ko xam mais saxir nit gënu ko ñu ngi gisé nag di waxal ay doomu jàmbur nit doomu jàmbur bu ko waxal lu ñaaw ko waa surtout maa ko génn àdduma ak yaayam moom rek la am si doom bu góor gaan ngi lay dégg gaan ay nit ñoo xam ne dañuy wax loo xam ne teguñu ko fenn si yoon parce que Serigne Touba billaay te délégué moomu noonu ngay gis noonu yaayam defal na ko lu ne pour mu liggéey waaw yaayam du nit ku bon yaayam fajar teel la yeewu dem liggéey ji man maire mun naa ko seede ndax ñoo bokk koñ xam yaayam xam ne gisuma yaayam de mais am na lu ko metti ak seen waa kër yëpp xam ne am na ñu leen metti ndax waa kër googu ay nit ñu baax lañ mais erreur jeunesse mais amaana xam naa ne loolu ba mu fay am fekkuma yenn booy wala booy yu mu fa fekk xam naa ne ay tuut tànk lañ rek mais ñun loolu bu ñu fa fekkoon du am barki borom daaru sigóoru bu ñu fa fekkoon du am ndax ñun suñu nit dañuy jaral lu ne waaw loolu ñun suñu la bokk barki borom daaru sigóoru ñun amaana nag ku xamul kooku ku ko xam-xam ne raxu njool la te njool suñu deret la dugg nañ fi lu ne waaw saxir ku ko xam-xam ne man la sam waaye gaanu godaar la billaay wallaay yaay booy mais yàlla baax na waaw yal na yàlla seddal suuf si kawam ndeysaan amiin Bamba di ko jaale ñëpp kon yéen a ko déggandoo parce que tamit nit dara lu xew rek ku nekk di profité di wax loo xamante ni dara leeru la ci tey jii ñii ñu toogal mën naa ne ñoom ñoo leen gën a xam foofu kan mooy saxir parce que ñii nii ñëpp ñoom ñoo nekkandoo ñoom guddeeg bëccëg suba ngoon di ko dundandoo bokk seen liñ nekkee kon nag maanaam nit wax lay rafet ak lépp lu mënti xew kii dee na ba pare lépp luy mënti xew rek na rafet ba tax na Baye Zale ñi nga xamante ni ñooy
ñooy say àndandoo di say xarit di say mbokk taalibe comme dese bi ni mu amee tey lan nga leen di ñaax comme yu mel nii pour ngeen éviter. man de lenn nag laa leen di ñaax ndax xale bu ndaw bi nga xale boo nekkee xale sa benn tànk mu ngi àllaaxira sa benn tànk mu ngi àdduna waaw man di sensible rek xale yi mag ñeeg ñëpp sax man li may wax ne ñëpp laa koy waxal nañ gars yi di moytu waaw dëkk bi nii doy waar goo xamante ni xam li ma la wax waaw nañuy moytu rek nañ moytu mais sans loi boobu noonu ñuy wax foofu noonu tuddul sans loi foofu gonay tey la tudd waaw foofu noonu amaana ay boy ñoo xam rek ñooy jël ay tour di ko dàqante la ak ay sans loi bi su mais foofu noonu du sans loi bu njëkk laa la wax Baxdaad ci biir la waaw mais xama rek nañu bàyyi di tuumaal doomu aadama wala dara mais saxeet yow boo xoolee vidéo yi nga xool photo mi rek da ngay xam ne booy bii nii du nitu fitna saxeet nekkul nitu fitna de ñun dañuy xuloo suñu biir dañuy jote suñu biir waaw xamante suñu biir si lépp mais waaw buñu paree dañuy àndaat moom kooku saxeet amul problème kooku moo mën a coog yow léegi laa la wax parce que leeru alxuraan ñëw naan la nii xola di la mbalak naan la nii di la tooñ parce que alxuraan di dendal ay wax yoo xamante ne bëgg ngeen jubóog lépp mais daal ñun daal wax leen rek la ñuy wax quoi ñàkk nañ suñu nit quoi suñu waay kooku suñu waay la quoi parce que Serigne Touba Mbacke yal na ko yàlla taxaw na amiin mu ngi noonu kon bu ko defee rek fii la ñuy yemale kàddu ñu dem fi nga xamante ni mooy ci dëj ba mais tamit du tee tamit ñun tamit am na loo xamante ni mën nañ leen kaa ñaaxal parce que tamit ku ñëpp joxañ da ngay am problème ba tax na lépp loo xamante ni yéen ñi ngi leen koy jiñ wala maanaam ñi ngi koy xaar ci yéen ngalla bu leen may nit ñi luñ wax wala bu leen may loo xamante ni dañ ko gis yéen comme yu mel nii rek lañ ciy bañ comme bi ngeen gën a xamaat seen taxawaay bu baax a baax xam nga li gars yi di daw yow li ñu doon daw démb ak li ñuy daw tey bokkul waaw ñun amaana xale boo nekkee xale mën nga daw leneen loo xamante ne yëpp xale moo tax nga koy def mais boo demee ba xàmmee ba xam waaw buñ nee la jabar a ngi nii di nga ne doom a ngi nii kon da nga war di moytu lu bëri waaw di wax nit gaan ñun Géejawaay yi ñun booy yi daal nañu moytu bu baax a baax waaw ñu nga tapet ba raw moo gën waaw fit du dara waaw fit mooy lan mooy heure boo waaw loo bëgg a liggéey nga liggéeyantu ko fit mooy boo bëggee boo bëggee génne léegi sa xaalis da ngay génne sa xaalis def ko ci waaw loolooy fit mais comme ay coow yi nii loolu du fit loolu affaire la tapet la par exemple bu ko defee sa dernier mot rek ñi nga xamante ni ñu ngi ci internet bi di wax lu nekk ak ñi toog seen place façon wax bu nekk ñu ngi koy teg ci deru booy ñooñu lan nga leen di wax ñooñu moom dañoo war a tëj seen génn waaw ñi nga xamante ne ñoom dañuy dégg teel na damm na dañu bàyyi loolu waaw boo ko xoolee ci kaaw Liss Ndiago bi rek noonu la demee waaw Liss Ndiago ñu ngi koy gisee noonu moom fee bi nekkul feewu si la benn boy te mu ngi nii lu nekk mu ngi ko ciy dégg waaw nañu bàyyi loolu loolu baaxul waaw nañu bàyyi dégg teel rek ne damm na te fii lu dammagul damm na waaw macha allah di maa ngi taxaw ki nga xamante ni sama mbokku taalibe la waaye tamit ki nga xamante ni mooy sax yéen ngeen bokk li nga xamante ni mooy seen arrêt ko Jakarta yi n'est-ce pas yéen a bokk di liggéey kon yow war ngaa xam maanaam moom capacité ci liggéey bi ak li nga xamante ni surtout ngeen ndeysaan yéen nit la nitu ñëpp waaw mun naa ne daal nitu ñëpp la daal parce que daal fu mu dem mun naa rek waaw gars yi nag ñoo yor seen lam ko nekk di wax la neex mais saxet ñuy toog ak moom xam ne saxet bu baax a baax kon bien vrai que yàgguma ak moom quoi mun naa def naa moom ay 2 ans 3 ans ba 4 ans yooyu ma jot a xam si moom rek alhamdulilah parce que saxet nit la boo xam ne nii gars yi ñooy wax si moom parce que nit rek bu la yàlla yëkkatee rek ñëppay wax si yow waaw mayum yàlla du doon benn quoi te du wute day wute tamit yàlla mën na may kii lii may kii lee mais dëkkuwaay ak benn waay du benn fii dëkkuwaay ñoo ñu changé fii dëkkuwaay ñoo fi ñu dëkk nii bañ a ba maire yi ancien maire yi naan Géejawaay du dëkkuwaay gars yi ñoo ñu war a gëstuwaat gën a gëstuwaat gars yi defar gars yi defar dëkk bi parce que lépp tamit si dëkkuwaay bi dëkkuwaay boo ko bàyyee nu mu mel rek gone tamit noonu ñuy judd noonu ñuy mel fii gone bu fi judd Almadi wala nga judd fii Wakaam loolu mel ni booy Baxdaad yi ñu mel loolu du musa am te boo juddee Almadi boo fa nekkee waa Almadi gone ni ñuy jógee yow loolu ngay jógee ànd ak ñoom nekk si ordinateur yi di fooyee ordinateur ñoom loolu ñuy fooyee mais fii Baxdaad boo fi judduwee bu la sa waajur jàppale wala boo jàppale sa bopp si ay tukki dugg rek fii dugg waaw ñun fii suñu mag yi ñoo ñu gën a gërëm fuuf te lu ñu def ñun duñ ko daw duñ ko def léegi ñun dañuy ñaan yàlla rek yàlla mosal ñu si seetaane balaa yàgg yi di wax waxkat yi nag ñoo yàq ñëpp mais fii mosa ko feeñ yaay jàmbur yaay fii imaam ak ñeneen amaana seen doom ñu ngi def loo xam ne sax ñoo xam ne koy def ñoo ñuy gis seen doom ñu ngi def loo xam ne xoolal gisuñu leen ñëpp bu leen yàlla weeree yàlla dafay yàlla xam ne doy ak li man waaw lépp nag dañ koy sante suñu borom quoi parce que
fii daal gën a bés rek moo fi am mais gën a métti la am saxir bu ndaw rek ñu ngi koy ñaanal wér gu yaram gudd fan waaye nag ñu ngi koy waxatee sax yàlla ko yàlla xaaree aljana saxir nit la boo xam ne da nga ko togg ak mu ne saxir kese la mais adduna bi yëpp da nga ko togg ak nit mënoo xam kii ban genre nit la foog nga togg mu mën a changé ay di wax si lii nga ne noonu la demee yow fekke woo ci loo xam bien vrai que ay jaar loolu yàlla àdduna sa jël voilà kuliyaal day am mais saxir ko jot a tali dañ koy sant yàlla ko gën a sant yàlla bu baax a baax a baax di nga ñaan bu ñu jógee yàlla ko saxir moom naa ne moom man moom mënu maa wax lépp quoi yenn gars yi ma tey waaw mais di ngeen dégg bu baax si saxir kan mooy saxir mais après dañ ne nit daal bu demee ngeen xam ban nit mooy nit mais instant ñun ñii rek commencé nañ mag peut être démb ñoo ayoon boo ko gisee bu gis ko ba xam ko di nga xam ne kii ni nitu àjjana bien vrai que def na ay jaloore def na leneen mais balaa booy bi di dem man mun naa boo tegee kaan ma waat ko ni géej la dem géej kañ la décédé lundi la décédé dimanche bi ñoo ayandoo benn bool man ak mardi ñoo ayandoo benn bool man ak booy géej la dem géej sangu ba seet barki laa ilaaha illallaah saxit ma ñaar ma fet yóbbul saako ceeb sama gàlle yaa ma yóbbul saako ceeb sama gàlle raxam yóbbul saako ceeb sama gàlle mais booy bi géej la dem sangu ba seet si lendemain bi la décédé te mu sangu géej daal di ko web gàlle te Ndakaar fii boo jëlee benn booy yóbbu sa gàlle ñu ne kii bànde yóbbu sa gàlle bi moom daa jël engagé booy yëpp yóbbu leen ba gàlle bi sangu ba set bu pare fii ñëw fii awa ñu ko seen ñu bi añ ñu jógee arab ne biiram daa fees mais añ mais jour dafa toog añ ba si kanam jóg jógee na mën a si am taxale ko dem ko ne sama liggéey wala arab ñu liggéey seen liggéey mais boobu càmbar mën a géej waay bi ñëpp léegi ki ñu wax ne moom mooy ki nga xamante ne moom ko kooku xam nga ko kooku moom xam naa ko mun naa ne xam arab yi liggéey moo def su ma liggéeyoon nag arrêt mun naa fa jaar doog na fa la ñoom ñooy sama am di jàmm tey ñoom ñooy sama xarit ñooy sama àndandoo mun naa ne xarit mun naa ne am laay gis tey man su may liggéey su ma liggéeyoon naa faa dem jël garanti waaw bu rey ko nag amaan na rek ay jub na rek seetaan ko ñëpp doole te lu may mën a lancer message yëpp si suñ bopp kese si ñëpp la ñëpp ñoo war a def attention bu baax seetaan yëpp ñaari nit yi jàpp loolu mooy victoire bu tey day wax kii jamal ne kii foncé égal si kawam léegi nag yéen ñaar bu leen amul di xool wala si ay gis-gis da ngeen def loo xam ne waaw da ngeen mën a ci loolu ñu def instant bi yaa ngi seet doomu jàmbur bi ngay ñàkk léegi daal moom li may wax daal mooy def koy xale yaay rek fii jigéen ne ay mbëggeel ak jigéen bés bi yaay rek jàpp si yaay def leen xarit wala tax jabar jotee ñu tax ñu ne amul ñu ndox ba leer waaw dina liggéey daal lépp nekk incha allah loolu laa ma wax si saxir moom lu ma koy seede mooy saxir man xamal na ko wala wér bu yàqu bu fay la amaana ci kanam gars yi ñu ngi ko xamee loolu ñu ko bëgg a ziar ba léegi ñu ni day tuur day changé saxir boo xoolee lu mu doon daw bu njëkk ak ren yi 2 ans yi ak 3 ans yi jot a jàll nii saxir diamétralement opposé saxir changé na complètement nit ñi daal man mën naa xaar seede ci moom géejam boobu noonu sangu la si moom sangu bu wàccee sobe bu nekk si moom wàccee na ko ba pare en plus ñu ngi nii di ko demaat sangaat set muy ñaari sax loolu da ngay xam ne bëgg rek mooy loolu ndeysaan bi man nag li nekk ci kaw xam nga ko yàlla ko xam mais ñun moom suñu gis-gis moom amaana booy bu xoolal ci kanam yàlla ko yàlla ñaapal seen yaa am tam ñu ngi koy mosoo bu baax ay waa kàlla bu baax a baax a baax amaana def di wax loo xam ne di nga nekk sa gàlle ak ni ngay nekk sa gaal loolu benn sa waa gàlle ma lay jox à 100% ni nga nekk sa benn bu nekk sama soulagé doo ko def sa gàlle amaana mu ngi ko def sa gàlle sax mais si biir nga gën a firé quoi comme ñun ni ñu manqué bopp waxuma waa gàlle manqué wu leen noonu de mais sax ni ñu nekk suuf xale yi ñun ñii suñuy genre bi si mag yëpp na ñëpp mën a décoration waaw état bi nag da defaraat dëkk bi dëkk bi boo yaa ngi yàqu de yëpp a ngi yàqu boo yëpp a ngi yàqu ñëpp ñu ngi yàqu amul genre amul pôle muy jigéen muy góor ñëpp a ngi yàqu yaay booy ak papa yi tamit nañ gën a conseillé seen doom yi gën a jàpp seen doom yi ràccal la ñu toog si biir kër yi liggéey ba di jàmm
jàmm yàlla wala di jàngee waaw loolu rek fi seen yéen boo yëpp laay waxal yëpp a ba si set moo ci leen góor baax la jigéen baax ñëpp ay yàpp ku nekk daal liggéeyal sa bopp suba loolu laa mën a wax fay baat jàmm ak salaam am nañ jàmm ñu bëri yéen journaliste yi yàlla seen jàmm gën a yàq waaw Diomaye ak Sonko nag wax leen si mbiru gars yi dañoo mën a liggéey de liggéey amul si dëkk bi ñëpp dañoo sonn ñëpp naan dëkk dafa dëgg dëkk bi dafa dëgg da ngay liggéey am xaalis sax doo am xaalis wala jëm fët bu jeex liggéey bi dañoo war a jàppale na gars yi liggéey gën a ndey bu dee mën neen ubbi ay usine sax bu gën a ndey liggéey deful parce que gën a instant ñu ngi yàqu de ñuy bàyyi gën a nii génération bi gën a ñëw muy gën a yàqu génération bi di topp amaana gars yi nag waaw ku nekk yaa ngi nëbbu sa bopp mais yàlla moo yor lépp yàlla na yàlla jàppale ñëpp def ñu bu rafet incha allah waaw am leen jàmm rek incha allah boo yaa ngi nii nag waaw ñëpp a ngi di xulleeg si cag-cag bi leen jàpp policiers yi di jàppe rek policiers yi bàyyi seen jàppe yi dégg naa yow waaw jàmm seen rek waaw ban ne si wala man moom yóbbu ma ñibbi saxar ñoo toogoon di waxtaan di waxtaan ñu may conseillante waaw naa ma man semaine bi incha allah maa bëgg a jënd engin liggéey ni sama di toog di waxtaan lu yàgg ba 23 heures minuit mu ma comme ça sa jabar yi ñibbi si tey man du ma dawal kat cag-cag pause kat laa mais daa mel ne dawal kat cag-cag laa parce que dama ji loo xam ne man mënu ko ma leen kaa fay sama jour xew ba may ngénte muy suba muy ngoon dafa mel ni man cag-cag man la dafa fees dell yooyu yëpp muy saxeer ñun ñëpp mu nekk jàmbaar joo xam ne tamit ba nga xamante yàgg na yàggu mais war na ñëw yaa fuus wala war na ñëw affaire banditisme ba tax ñu bañ a am jàmbaar la ñu wax ku ñu xam-xam ne jàmbaar la ñu daal sàcc ñu fenn saxeer ba jour bi ni mujjee gisante xam lu may wax mooy instant bii nii jënd engin liggéey rek laa bëgg billaahi wallaahi wa kitaab damay jaay sama téléphone jënd engin jour boobu ñoo toog mun ma xaar may encaissé fii xaalis ñu dem ma jëndal ko ba doomam ñu dem ma jëndal ko lu mu reeree ma ko boo demee bul ñëwaat na nga tëdd ka yàlla tax moom mu yóbbu ko sama buntu kër lu amul seere baaxul maa moom ak Siri Diop su ma doom damay tëdd nii ma ko wax ok baax mais amaana ne lu naan ndogal saxeer nag bàyyi fu gerte billaahi wallaahi jàmbaar la yàlla ko borom bi teg la ko yàlla xippee àjjana si daraje Seydina Muhammad masawu seen waa kër ñëpp nag waaw masawu seen waa kër ñëpp masawu waa arab yëpp masawu waa marché bi koo wax may ko jàmbaar la boo def yenn affaire yi sew sewaani sax dalay woo ba nga ñëw ne leen lii kon kooku tey jii bëgg na jeunesse bi avancé bëggul jeunesse avancé du def loolu jour ba ni lundi bi ba sawaay ba muy dem géej ñëpp ñu ngi foofu wallaahi mais lu naan lu war a am rek mënu si dara tey ji amaana ne ba ma gungee ma ñibbi bu waru woon a dee day ñibbi mais lu war a am la kenn mënu si dara dee moom bu ñëwee rek ñëw na man sama yaay nekk naa moom ba lundi mu jub 2 heures ba pare wàcc liggéey kon moom buñ toogee maam moom lundi si guddi ba 23 heures ba mu gungee ma ñibbi ak dawali fa grand frère ne ma booy sa jabar day ñibbi si tey dama ñibbi xoolal loolu noonu tey jii kuy dund banditisme wala kuy def leneen du la ko conseil xam nga mu lay wax kan toog dund leneen mais xam lu ma wax sa jabar day ñibbi si tey sa naw la dama nga ñibbi moto Siri Diop la jël moto Siri Diop moo ma taal yóbbu ma ba sama koñ ma wàcc ma fay sama téléphone xaw ma sax lu ma ko fay loolu damaa xëy midi ñu woo ma ni ma sa doom day wàcc na man ma wax loolu lu jógee si man mënatul ñëw waaw bu ne dégg nañ ko nag mais bii dafay da see raw xam nga la ndaw bu nekkoon si yoonam la nekk jàmbaar bëggul lu métti jeunesse bi amul bëggul dara loo xam ne métti na jeunesse bi ba pare bëgg doomam loo wax muy la sama doom laa yóbbul reer lu mu guddi day jënd reer yóbbul doomam amaan nag lu war a am nag lu war a am la waaw di nga jaale suñu bopp di nga jaale am dégg naa ñu ne doomam bi Marème naa waaw boobaa waaw am naa Marème nekk jàmbaar moom it daw jàmbaar trop waaw moom it bëggoon saxeer ba Sénégal ñëpp xam ko waaw action bi amee tag boobu ko déggee am na lu ko métti trop moom it bu nekk jàmbaar trop di ko masawu di nga jaale ñun ñàkk nañ de mais Sénégal ñu ko ñàkk waxuma la géej waaye de billaahi wallaahi man yëmbal laa mais damay la Sénégal ñoo ñàkk Sénégal xam nga nit bu nekk dee na façon dee bu nekk gis nga ko mais boo nekkee jàmbaar rek ñu xam ne jàmbaar génn na àdduna barke alquran te booy bi lu ma gën a neex si moom mooy lu dafa bëggoon waajuram bu jigéen jour ba mi mujjee vocal waajuram bu jigéen maa moom ñoo toog ba yaayam di ko envoyé naan ko suba la àll bay Karim bul sang maa moom ñoo toog
mu sol benn tubay tere naa ma tumuroo bu ma lay ñëw dama lay indil bii nga sol ko billaahi wallahi wal kitaab ak sama bàmmeelu yaay barki démb ba gaale amee xew bis bu bëri la fa indi billaahi wallahi bis bu bëri man jarol may fen sama liggéey laa yor damay liggéey vite fait pour kar laa mun naa kaay dama lu may toog sama place sax bëriwul ñoom ñi ñëpp mën nañ maa seere man boo ma gisee da nga naan cag-cag maan laay billaahi wallahi yére tubay bu bees tax laa la wax la sol ni ma xolal bii suba bu may ñëw dama la koy indaale suba googu nag la wax suñ la wuy ji suñ borom moo tax ku xamul ko moom yàlla na ko suñu borom fay xolam amiin bu dee moom xool kase la daa tuub balaa muy dee barki leeru alxuraanul karim Sénégal nag naa si kanam ñu xam Sénégal nag ak lu mu doon daw Sénégal nag dañuy jaawale démb ak tay bokkul ndaw bu nekk am nga jaar-jaar loolu démb la mais Sexeer dégg ba mu génnee 3 ans beneen Sexeer dafa solaat beneen mbubb xam ne responsabilité la toog baal ñu yemale ko fi balaa ñu def seen temps waaw noonu la demee ndax da ngeen a war a dem ci li nga xamante ni mooy anta suuli waaw kon ñun tamit dañ koy ñaanal fu mu jëm gënoon ko fu mu jógee ci bàkki Seydina amiin waay amiin ndax li ngeen wax nii ñu bëri xamuñu ko ci moom man mii di wax yéen xam naa ko bu baax mais xaw ma woon li lépp xaw ma ko ci moom moo tax képp kuy wax rek yaakaar na da ngaa xamul mais ku wax tamit ku xam doo wax te nit tamit balaa ngay wax da ngay xam lu ngay wax mais doo xam toog fi nga toog wax lu la neex def lu la neex te nag kenn xamul nag xam ngay te mujjee ñuy wax ñëpp kenn kenn tegu xamul Sexeer yàlla kenn rek toog moo xam Sexeer xam nga nit boo ko jegewul doo ko xam nit dafa lëndëm nit bu ko gisee si comportement bu ko gisee si habillage am déedéet si xol nga koy gisee mën nga sol lu la neex def lu la neex mais taxul nga di daw li yàlla di tere Sexeer boo ibbee xol bi dara nekk si barki alxuraanu kay boo ibbee xol bi dara nekk si waaw bàyyi leen di gaaw a gisee doomu jàmbur loolu baaxul am na ñu ni weng ñu nekk seen i biir kër ñu ngeen war a mën a lijjanti ñoo dàq def lu bon te lijjanti woo leen ngeen gis nit sol benn comportement di dox ngeen giseel ko loo xam ne amaana ne xamul sax luy loolu bàyyi leen loolu àdduna loolu baaxul gis nga korogé mar xiyaam yàlla amul kenn problème mais suñuy biir ñu amante problème ndax parce que lan la di ngeen di giseel doomu jàmbur tax moo leen ko bàyyi leen loolu boo bi jàmbaar la daw ba xëy wàcc xolam dara nekku si yàlla naka suñu borom yërëm taxaaree ko àjjana firdawsi amiin jaajëf da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.